benn bokk yaakaar mënuñu xaar yeneen démission yoo xam benn bokk yaakaar man la xam nga lu am ba des sëñ Fall. waaw ma ñu ne ba présidentiel lex ba man tudd Cheikh Diouf xam nga Macky Sall problème mooy ba doo ànd ak moom jafe kenn mënu ko wuuteeg moom it jafe kenn mënu ma Macky Sall boo ànd ak moom jamono ba ngay ànd ak moom boo bëggee jubal sax daf lay ubbil porte bu jubali ngir boo bëggee moom su bopp ëllëgee mu am gum la yeewee xam nga baax waaw c'est-à-dire mooy boo tey ji ci misaal ku mel Sonko bu fa nekkoon waaw nekk bi gouvernement am di rafetal di jubal ci misaal ba doon premier ministre am wala ministre de l'intérieur am waaw bu bëgg jubal day fexe ba kéréel ko ay procès yoo xam ni alal ju bëri la ciy dugal ngir mën caa jël dara ngir ëllëg waaw moom ñuy àndal beneen di ubbil waxtu wane porte sàcc maanaam képp ku ko ubbil sa bopp bu yëree ba xam ne yaa nga ña day bëgg maa xam ne téye na la bu xoolee ba xam ne yaa ko ubbil sa bopp lu wax dara day bàyyi ngay xaal rek soo nangatu ubbi rek nga xam ne da ngay saytoo ko foogu mu ubbil la muy bëllëg gi mu am fu mu la téye gars yi foofu la leen téye kenn desu fi ne ñun ñëpp di wax démission Youssou Ndour noo ko jàngee Youssou moom xam nga day liggéey moom démissionné na avant ñuy choisir sax booba xam ne la xew nga Youssou xam ne la xew ñoom ñëpp xam nañ la xew su day liggéey mais naa leen tey naa leen fan yii am ngeen problème de ngeen séree problème amaana nag mu jàpp ci kenn tuuti Youssou daal waxtu yi moom du ànd ak kenn day xool ba xam fi carte ga jëm waaye am na problème sérieux ndax man ci li ma li ma la mën a wax mooy sëñ Fallou présidentiel moom mënut a romb Karim Wade ak Sonko waaw benn boo ko yaakaar nag xam naa danañ dem deuxième tour moom waaye daañu leen yoon bañu weex mais mi day léeg loolu yàgg nga ko wax moom mi ngi ci diggante Ousmane Sonko Karim Wade waaw ala ko wax de Karim Wade bi nga xam ne ñëwagul waaw man ba ma koy wax booba sax lañ leen ma doon wax mooy daa mën a bokk bay jiitam réew te léegi loolu waxatu leen ko mënatu la bokk waxatu leen ko mais léegi nag li am solo mooy allez-y démission Youssou Ndour may wax moom dañu egg ci doo daanu bi ci kaw tali bi daw ba yàgg ma egg ci li ñoo ab doo daan day teggi tànkam wàcc vitesse yi laal stop xool ba xam fu daan bi ko démarré ak fu mu yem ku jéggeen dànk nag ba xam ci oto yi dox jëmale mu wuti de ba xam foo businessman la buy business sa xam ne Macky Sall moom nee na pare naa ci te Macky Sall àndaloon comme Macky Sall pare na ci moom da ciy pare jéem a seetali boppam keneen ki parewul bëggut a porter soit am ci koo xam ne dafay perte waaw day bañ Macky Sall am soit ci kuy perte moom du def loolu keroog suur bi nga xam ne Macky Sall mi ngi dem présidentiel waaw Youssou Ndour kan la àndaloon bi muy dem bi ñu dem présidentiel 2012 Youssou Ndour àndaloon Macky Sall lañ koy xamee loolu nag ban moo sa Sénégal la doon soutenir bi ñu demee deuxième tour nag ci la ne mooy jàppale Macky Sall te du ànd ak moom mooy dem campagne li ko boppam dem si yeen sort tëgg fa concert ne kenn du fay te moo ciy def xaalisam te loolu li lu koy mandargaal mooy kilifa nee na la dañee dem toog ak Youssou Ndour mu ne leen yéen ku ngeen di jàppale ak bu gañee lu ngeen bëgg ñu ne ko ñun jàppale kenn ngir gañ mu ne yéen am ngeen ay ambition mais amu leen ay bëgg-bëgg man yëpp maa ak yéen mooy man li may liggéey dama ci soxla leneen dama ci soxla ay revenu mooy waxtu yi moom amul choix ci ku Macky Sall choix comme Macky Sall choix woon jàppale ma ko ci lépp nag li Omar doon wax naan man ànd na maa yonent bi na ci wetam di loxol day joram di jaasi luñu rof ci biir mbar daaw ma génn lu dul yonent bi nga xam ne man maay jaasi ci biir mbar moo may rocc moo may rofaat ba mu fa jógee itam Siddiq xam ba topp ci muy Omar muy Babacar Siddiq ci noonu laa ko faale woon ba mu xëy dem ma xëy na méngi seen mbir yàlla natt na ma natt leen aussi la même chose comme moom seen mbir jeex na la fi ne maa fi ne Youssou Ndour actuellement nii gis naa ne mbirum Macky Sall jeex te moom ànd ak Macky Sall ngir bu mbiram jeexaale te ndax ngor ak kóllëre dafa am mu def boppam ñu wax ni koy wutee mooy moom mënut a doon président xam nga nee na moom day structuré am mouvement mais xam nga lu jublu jekk-jekkalaat mouvement bi xam ko fi yàlla war a teg fekkee ma ci boole fekkee ma ci boole googu nag mooy dëgg nag dégg nga baat boobu mu wax noonu mooy dëgg de danga fexe ba xool kan moo fi nekk mu xool ba fekk ca bokk ca waaw man fekkee ma ci boole bu ñu gisee 2012 bu ñu gisee 2024 bu Sonko nekkoon président de la République li coow di bari Sonko neex nakare ànd ak Youssou Ndour bu ko neexee day ànd ak bu ko naqaree dana ànd ak lu waral lool parce que Youssou Ndour moo ko jurul ba moo jurul bañ dara waaw mu ñëw dugg ci biir bañ dara moom koy ànd maakaan sa waay da koy réformer rek seet ko lijjanti waaye dana ko def ànd loolu yéen nga ne bu ma ñëwee ci
côté Ousmane Sonko gis nañ temps yi dafa mel ni dafa am phénomène bu bees surtout moi ci stade yi. ci làmb yi ci kankurang yi. sonkorisation bi nga xam ne xewal nañ ko léegi donte que malgré ay manifestation amatul ay rassemblement amatul mais ci lieu public yi léegi dafa mel ni Sonko saf na fa. te sama dernière sorte dama ne la. waaw Sonko lu mu doon waxtaanee na yokk. dama ne la. waaw da ngeen ko def ci seeni profil. da ngeen ko def ci seeni écran. waaw da ngeen ko def ci seeni sax ay néeg. ñu ko waxtaan ak seeni gone. da ngeen ko waxtaan ak seeni dëkkandoo. da ngeen ko waxtaan ak ku leen yàlla booleel. waaw ndax ñoom projet bi ñu am. da cee bokk rek projet bi ñu am définitivement ci Sonko buñ ci paree. mooy bu kenn waxati wax. ñoom loolu lañ bëgg. waaye du affaire bu Sonko dem 2024 bii ñoom li mu bëgg loolu ci gën a ndaw. dañ soxla du loolu. waaw espace politique bii pas-pas ak gëm-gëm ak bëgg sa réew bii mu fi indi. ku mu indi na fi jógee bañ fàtte ko ci dara ci lañ nekkoon. rey ko politiquement. mooy lu waa Égypte de frères musulmans. waaw def Mohamed Morsi. waaw rey nañ ko moralement. rey ko physiquement rey ko politiquement. waaw léegi nag fa lañ nekkoon ñun xamul ba kenn waxtaan na ay waxam. foofu la ñu bëgg yóbbu léegi nag loolu booy comprendre nañ ko moo tax booy yàlla na yàlla fay. waaw. parce que Sonko moom saay toog ci sa boolu añ neex na xarit di dégg. waaw toog ci sa boolu reer na xarit di dégg. wër sa soxna neex na xarit di dégg. bëgg nekk sa doom neex na xarit di dégg wax ci mbedd mi neex na xarit di dégg. fii seen match bii di ñëw xamul lu ñuy def ak moom. xamul lu ñuy def fi ne. ndax Sonko namm naa la. bu ñu xam ba duñ ko sonkorisé. naa leen. waaw te it loolu mënta ne te ndax ndaw ñi maam jëmmi Sénégal. waaw ndaw ñu am dëkk Sonko mënu leen a am lu ci lu feesal stade. ndaw ñi contre Sonko mënoo ci am lu feesal stade. kon foo jëm. loolu doy na waar. te Sonko mën ngaa bokk ci ñi koy contre midi 30. midi 32 nga bokk ci ñi koy soutenir. effectivement parce que mbir la moo xam ne mbir mu la ci dëgg la te xel mooy xamee na dëgg. moo tax sonkorisation boobu ñuy def man. ba ma ko gisee sama xol dafa sedd bay bëgg a dee. ndax moom ñu leen gën a métti ndax ku ñu mos a tëj kaso fàtte nañ ko. loolu journaliste yi teg seen i débat di la fàttali nit ñi daawuñ ko def. pour am ni ñoo xam ne am fola de. dañ ko war a bàyyi parce que affaire de fola te projet bi kenn du ko fooyee yooyu noonu. déedéet gis nga communication. dafa baax yoon tamit daaw am lu mu waxoon ba ne. maanaam fexe leen ba alxuraan. da doon wax ñëpp di ko dégg. waaw. am na bu problème ndax nit lu mu dégg mënu koo xam te lu xam mënu koo jëfe ndeke rek dafa jëtul ba baax daf ne adlu koo xam ni war a wax li ma leen wax ci muy alxuraan di téere bu mat sëkk donte da ngeen jël benn verse ngeen wax ko nit sax def leen ko mën bëgg naa waaw alxuraan ne yonte yaa ayyuha rasul yonte bi ba neex maa unsila ilayka min rabbik ne yàlla wax na ko ñëpp jot wala lam tafxal boo dëgg wax nit ñi ko dégg xamaa balaxta de saala defoo li la yàlla la sa borom sant waaye nag wallahu yahkum minan naas boo ragalee itam nit ñi boo ko waxee ñu am leen naqari yàlla dana gisee ci nit ñi kon dèjà wax nga ko wax li ñu di ko dégg mooy leen naqari waaw yéen di wax li may wax ci yàlla nit ñi di dégg waaw lu yàng alxuraan nit ñi di dégg mooy leen naqari waaw boo xam kii wala mu ko def na woon yow booy jàng sa alxuraan di waaw men bay neen a fi asaan naa waxurum dañuy jël sañu sàkk suñu nopp dañoo bëgg a dégg li nga wax waaw bëgguñu ko dégg léegi da fi asaan naa waxurum suñu nopp yi asaan naa waxurum dañ sol ay dañ koy fàtte bi kenn du ko dégg men bay naa bàyyi ak xijaab yi muñ ci de dañuy xaw a jël dara sax doxale ko suñu digga yow bañ duñ la gis ñun axma ibn naa aminu defal lu la neex loo def ñu def la ci des wax ni mooy nit ñi dégg gi mooy seen problème Sonko la ñu bañ a dégg lañu koy dégg loolu du fo xam nga luy fo la ma leen waxoon fii te fii ay gànnaar Sonko gànnaar Macky Sall loolu ay caaxaan la ay comédie kàpp la jël benn darab lal Macky Sall ñu dessin ko ci nga naan waaw lii laa fekk Sonko ñu ci prison yi déedéet Sonko namm naa la fekk nit moo la financé xaalis ndax waa nag moom nga nekk wi la daf ni li ma gën a metti mooy ay nit financé na xaalis ñu fi indi ñu fa turu keneen waaw kon dèjà yow ko ñu fa da nga doon jënd prix ñu tudd fa ko xam ne ma ngay nelaw moom xanaa ko def ci baas dara képp ci tam tudduñu la am nga problème sàkkaana ñu koy tudd boo xam ne ndégul tidul moo tax nañ sonkorisé nañ sonkorisé loolu ngeen wax nañ sonkorisé fépp wallaay lancé bu ko kenn baax waxtu wu ne nga war a di wax
man day man sama bopp laa xam man. waaw man dawuma dayu. dégg nga ab chef religieux laa am ñu ma am ñoo xam dañu maa topp ngir yàlla. waaw ak Serigne Touba. ak yonent. man de wax naa leen ne ànd leen ak Sonko wateel leen Sonko. wax naa leen ko de. waaw nëbb ma ko lakk ma ko. dégg nga koo xam ne sa baatit mi ngi ci man wax naa la ko. pour sama xarit itam nga xam ne man sama mbir doy na la man na maa wateel la Sonko. affaire yi aw ma fi la ñuy wax def nii man lii laa ci xam. waaw loolu ci sama xalaat.